am lu ñëw sama xel muy li ñu tuddee employabilité de la jeunesse. ndaw ñi nekk ci dëkk bi xam Touba rek lañ am ci daara ji lañ jógee. dañuy jéem a kurti ak kus néew ngir taxawal dara. ndax yéen a ngi xalaat dans l'avenir wala bu fekkee am na fi mu toll nii tembe jàppale ndaw ñooñu ci quelques financements ñu mën a taxawal seen ay projet ñu liggéey. xam nga laaj bu am solo nga laaj. maa la koy wax sànq samay biir kàddu. Touba ca kanam murid yi lu ñu bëgg Touba mel nii rek. mën naa mi ngi des ci murid yi. lu mu bëgg ndax wax naa la ko sànq ne la say Abibu Mbàkke nee na ku dëkk Touba warul fay ndox ku dëkk Touba warul fay courant ku dëkk Touba warul sax joxe dépense këram. mën naa nekk xam nga loolu lu kawe la. loolu mooy lépp dafa jéggi sax ne. ndaw ñi nga xamante ne si woon nañ leen a wutal xëy. da ko jéggi. te ni may waxee yow Touba ca kanam lu mu embauché ci ay nit directement ak indirectement ëpp nañ téeméeri nit. ëpp na marsalarié bu diis la yow parce que ñu ngi yëngatu ci biir Touba ci kanam jeex waaw ñoo xam ne Touba ca kanam moo leen jël di leen fay ñi yóbbu seen kër di jox seen njaboot ndax sànce yi Touba ca kanam yor nii yëpp gone dëkk bi ñoom ñoo ko yore. te ñu ngi ciy gis seen bopp. Touba ca kanam lu mu yor ci côté logistique oto yëpp nangam yëpp ay chauffeur ñoo ko yor te ñi ci dëkk bi ñu ngi leen di fay ñu ngi gis seen bopp. ñu ne ci terrain bi tamit di liggéey ay ndawal Touba ca kanam la ñu ngi leen di fay ñu ngi gis seen bopp. donte mënoon na gën a yaatu. waaye daanu moom moo dajul suuf. ndax Touba ca kanam projet yi bari na te koppar yi taxu koo bari noonu ndax fi mu ne nii. weer 200 millions rek mënuñu ko am. si koo xam ne soxla na weer 2 milliards te mënoo am weer 200 millions mënoo ko am. mënuñu ko am gën muy am 150 140 160 180 mais weer 200 millions pour ñu am ko nii jafe ba pare même ñu ñëwaat ci côté aspect ndaw ñi. ndaxte mag ñi moom seen wàllu woy na. te comme ni ñuy waxee rek naar yi mën nañu gën magu démb mais gënuñu magu tey ndax Serigne Touba. dëgg la ndaxte fu der bu ñuul sëngeem rek moom moo fa ñëw yëkkati fa der bu ñuul bu baax a baax rawatina nekk africain nekk sénégalais nekk bawol kon te mag ñu toppoon Serigne Touba ñëpp mi Maam Cerno ak ñu baree bari ñu si bari booy dégg ay mag lañ bu ñu ko nettali histoire bi nii ay mag la ñuy doon ci ñun mais ñu si ñoom ñëpp kenn làpp woon fanweeri at daanaka. kon ay jeunes lañu woon. kon ñun tamit nañ leen dandu ñooñu rek jël leen teg leen suñ kanam ñu nekk suñuy référence. ndax Serigne Touba nee na saxaaba yi ñooy suñuy bàyyi ci diine. kon ñun ñi tamit ñu ànd ak borom Touba ñu ñooy suñuy bàyyi ci diine. kon liggéeyi Serigne Touba bi nga xam ne ñun amuñu woon sens ñun xam ne ay ndaw lañ ay génération 88 89 90 amuñu woon sens fekk carrière bi demuñu woon ci carrière bi. joxewuñu woon ci ñaar fukk ak juróom-ñett ya ñu su bari sax demuñu xel koom. kon saxaar bu xamante ne si moom la si mënu soit indi woon nga xam ne moom mooy maanaam soit amatul jëlee ko njaareem ba fii. suñu ma ngi defoon ñun amuñu ko taw fex googu. fekkewuñ ko kon bu yàlla dogalee ab saxaar bu yees peq ñëw jóge Touba fii jëm direct ci borom Touba kon kenn warul tàddat saxaar boobu noonu ñëpp dañoo war a fàggu suñuy billet. bu saxaar bi gaaree ñu dugg ci fas yéene jëleen ci borom Touba te it lu gën a doy waar mooy Touba ca kanam daanaka ndaw ñi ñoo ci gën a néew. ndaw ñi wuyu si wuñ. déedwaay naa ne effectivement wuyu si boo xoolee mag ñi ñoo wuyu si ak jigéen ñi. surtout jigéen ñi. daa mel ne ñoo gën a yore carnet yi. carnet Touba ca kanam waaw yore lépp waaw. mboolem ndajam Touba ca kanam boo ci ñëwee soxna yi ñoo koy taaral sol seen vert blanc ba mu taaru. ñoom ñooy ñëw yendu fa ñooy togg yi ñooy joxe xaalis yi ñooy defee lépp versement yi bañ nañ ko ba ñoom natt yu yore léegi sax maanaam day nekk sas boo joxe sa natt joxe ci Touba ca kanam waaw. léegi te pourtant ndaw ñi ñàkkuñu ko. xale yi ñàkkuñu ko ku ci nekk jeunes yi fii nii sa téléphone yaa ngi am connexion H24 yaa ngi am ligne d'appel par un mois bi. soit abonné nga ci seetaanukaay film yeeg nangam di fay par nangam weer teewul tamit am nga salle de musculation boo abonné am loo fay weer yaa ngi am looy warlu loo xamante ne si nii Touba ca kanam mi ngi leen laaj weer 1000 francs te pourtant tali yi bu ñu ko defaree xale yi ñoo ci gën a bénéficié wu ndax mag ñi seen wàllu wéy na hôpital yi bu ñu ko defaree xale yi ñoo ci gën a bénéficié wu ndax mag ñi seen wàllu wéy na ainsi de suite kon xale yi nañ gën a bàyyi xel Touba ca kanam du leen yàqal dara
da si mu taxaa ne woon Touba ca kanam ab tegandaay la par exemple man maa ngi nii man tout tànk la mun naa ne parce que 88 la teewul maa ngi si biir kuréel gi ndax daf maa yàqal dara yàqaluma dara te pourtant même buñ ci am woon fayu ëllëg amuñu da fay si ne sa raska rek defar sa gox fa nga dëkk fa nga dëkk rek aspect de citoyenneté bi da koo jaroon ndax état mënul def lépp dëgg yow bu ma joxee sama tuut keneen joxe tuutam suñ ko boolee loolu day nekk dara te suñ tubaab dañu ko jàngaloon bu yàgg mañal sa bopp sañal sa bopp ndax ku la mënal sañal la te amaana mu nekk ko xamante ne si waru laa sañal dëgg la ndaxte yoonu murit naka jekk mboolem boo demee ci dëkk yi foo dem da nga fekk tabaxu colon yi mais fii rek nga ñëw doo ko fekk ñun lépp noo koy defal suñu bopp kon bind boobu sëriñ bi jàngal ñu suñu maam yi mokkal ko suñu baay yi mokkal ko kon ngalla ndaw ñi bu mujjee poussé bu mu réer macha allah tubaarkalla